jullit yi yéen ñi bëgg a dem umra Mercure voyage et tourisme andil na leen package bu am solo ngeen mën a dem màkkatal mukarama jaar medinatul munawara ñetti fan ba fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2024 ak package bu ngeen dul gis fenn def seen umra ci seen teeyuk bakkan muy package bu am solo boo xam ne ñoo leen di jël si visa ci la bokk billet d'avion ak demi pension juróomi guddi la ñuy def ci medinatul munawara def juróomi guddi ci màkkatal mukarama ànd ak imaam ak borom xam-xam yu leen di won yoon wi ngeen di jaar ngeen mën a def seeni farata te it dëkkuwaay ya mucc ayib jege bépp bërëb bu ngeen di defee seeni wareef woote leen ci 33 869 0003 77 445 41 86 77 559 87 94 wala ngeen jokkoog oustaz Mbacke Sylla ci 77 439 04 07 ak Mercure voyage et tourisme tukki leen ñetti fan ba fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2024 ngir amal seen umra ci ni ngeen ko bëggee. mbokk yi seetaan la différence TV asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi amaat mbégte mu rëy ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu njàngat yi ñuy ànd ak yéen ci seen biir seen bi nga xam ne mooy la différence TV. di siyaare bu baax soppeek am di jàmm yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ñëpp di nuyu itam suñu partenaires yi ñuy àndal Fallou Joxaane Couture ñu gën koo xam ci Fadok waaye waa Mercure voyage ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax suñu njàngatu tey xam naa fa ñu teggee woon suñu baaraam lañ koy delloowaat maa ngi am mbokk muy bind ci commentaire yi ñi di ma ko wax di wax ne nañu indi njàngat moo xam ne day wax ci wàllu sëy yi danañ ci ñëw ci yeneen concept yoo xam ne ñi ngi koy waajal ci biir la différence yoo xamante ne danañ ci waxtaane lu jëm ci fànn googu ci ay tomb yu bari ak lépp loo xam ne yaakaar nañ ne société bi soxla na ko mu mel ne xeeti commentaire yu mel noonu soxal na ma lool ci joxe ay xalaat ak ay orientation ak fi ngeen yaakaar ne buñ fa jaaree liggéey bi dana gën a baax bala ma tàmbali lu jëm ci wàllu politique bi damay ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jëf ju réy ji nga xam ne jëfati na ko mu nekk ab joxoñ boo xam ne joxoñu kilifa la waaye joxoñu njiit la ndax bi ndox mi ñëwee Touba nangu ay kër yu bari dëgg la ngacc ndox mi assainissement ak yi ci aju loolu lu war la waaye liggéey bu sori la man nag dafa am jëf ju rëy ju ma ci neex mooy kër yooyu nga xam ne dafa wax ne da koo fas yéenee tabax jagleel ko ñi nga xam ne dañoo seeni kër dafa des ci biir ndox mi te ñu jàpp ne buñ ko ŋaccoo nit bu déwénee ndox ma fekkaat leen fa dama yàgg di wax bu ma nekkee ci ab tukki nekk biir Sénégal di dox ci àll bi ngay gis ñu am suuf su tàlli soo xamante ne mënees na faa dëkk mënees na faa liggéey mu mel ne suñu gouvernement yi li ñuy tudd ci ay milliards léeg-léeg buñ ci compoon tuuti dañuy mën a tabax ay dëkk ay village yoo xamante ne village lay doon waaye ville lay doon dëkk yoo xam ne danañ ko mën a tabax mu nekk kër yoo xamante ne dana jàppandi te sénégalais yi danañ ko soxla te danañ fa dëkk créer ay liggéeyukaay ca wet ya waaye fexe ba yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci taax yi am fa te loolu mooy am courant am ndox am internet ami yoon buñ soxlaa banque gis ko buñ soxlaa poste gis ko buñ soxlaa état civil gis ko buñ soxlaa représentant wu gouvernement foofa gis ko yooyu dafa bokk ci li nga xamante ne développement pire la te dana exploiter suuf si te dana tax itam dëkkuwaay yi gën a dund ay joxoñ la yoo xamante ne maa ngi koy fàttaliwaat di ci woowaat njiitu réew mi di ci woowaat gouvernement bi yépp ci ñu gën a farlu ci décentralisation ndax ñun ñëpp xajuñu ci taax yi te ab dëkk itam loolu daa bokk ci li koy dundal boo demee ci réew yi nga xam ne ñoom développé nañ ak ñi nekk ca yoon wa da nga gis koo xam ne dana dund ay at yu bari te dëkk yu mag ya nga dégg ñu koy tudd du fa mas a ñëw ndax du fa am soxla
ndax fa mu nekk lam soxla ba waroon koo wuti foofa indil nañ ko fa te jàpp ndilal nañ ko ba mën a liggéey ndax dana am espace bu yaatu boo xamante ne dina mën a bay waaye dina mën dëkkaku njabootam. tey nit dana ne damaa amub tool bëgg a bay waaye boo moytuwut da koy dénkaane da koy joxe mën naa am saa su nekk mu cay am lu ko naqari ndax réew mi li fi gën a metti dénkaane ab liggéey ci la bokk. am na ñu jóge woon bitim réew ñu bari ci ñoom investir fi lañ jot a liggéey boo moytuwut dañuy dem ba loola nar a seey ñu jël la ca des takk ko àndaat ak moom delluwaat bitim réew. loolu nag damaa yaakaar ne dimbali gi ñu leen ci mën a dimbali état bi accompagner leen da cee bokk ànd ak ñoom ci taxawaayu am solo yooyu. kon sëriñ bi barab yooyu nga xam ne joxoñ na ko ba noppi woo ci taalibe yi joxoñ bu ama am solo la te loolu moo mas a nekk philosophie yoonu murit. sëriñ Touba liñ ko xamee woon mooy sañc ay dëkk nga xam ne bi mu ñëwee njaareem sax nekk ci fi nga xamante ne tubaab bi moo ko fa dalaloon li nekkoon bëgg-bëggam mooy am foo xam ne moom la moomal boppam. moo tax ba mu demee ba tubaab bi ne ko xoolal foo bëgg a dëkk ci dëkk bi ñu jox la ndigal nga dem sañc fa dafa dem ba fii ñu tuddee kër gu mag tey suuf sa sax wax nañ ne ba mu demee daa laaj ña ko moom ñu wax ko mu jënd ko ndax rek autonome ak moom sa bopp mën a garder sa dignité mën a garder sa liberté. looloo tax ñun ci suñuy maam ba ci suñuy wayjur kenn ku nekk li gënoon a nekk sa yitte mooy sañc sa dëkk donte say tool lay doon nga def fa sab néeg da nga am dëkk boo xamante ni sa dëkk lay doon nga wutal ko tur di fa dellu di fa liggéeyal sa borom di fa liggéeyal sam réew. loolu ci liñ amoon la bokk ndax da daan tax ñu yëg suñu sens de responsabilité dëgg waaye nag dañoo dem ba mu yàgg ñu yëglu ñu ne fañ dëkk du ay dëkkuwaay di ñu ko xase di ñu ko tooñe ba ñëpp buub seeni bagage bëgg a ñëw ci taax yi. bu boobaa location day seer appartement daal di seer am néeg daal di seer transport daal di jafe liggéeyukaay yi daal di xat dund gi daal di tàmbalee metti. loolu nag bu ñu defee ba nga xamante ne kenn ku nekk la nga soxla te mënoo koo ñàkk da nga ko am fa nga nekk liggéey ba nga bëgg a defal sa bopp nga def ko fa bu boobaa dem gi moom su waawu nit rek lay doon waaye dootu nekkati loo xam ne obligation lay doon ci moom. tomb boobu bëggoon naa cee bàyyi xel def ci taxaw seetlu tuuti. beneen taxaw seetlu bi dama koy jëmee ci mbirum président Bougane Gueye Dany awma woon cawarteg jàngat ci boobaak léegi ndax ni mbir yi dikke ci sama côté ci ay fànn yu bari waaye da nga ciy jot ay càkkutéef yu bari te nag lu xew ci pénc mi nga jéem cee wax am na loo xam ne boo ci jàngatut mu am lu muy nuru liñ ciy jiital mooy ñaanal ko borom bi teggi nattu bi mu dellu si waat ci ak njabootam. njàngat mi wàllu politique la dafa am ñoo xamante ne dañoo am musiba mu wàcc ci seen kaw di nattu boo xamante ne ci borom bi la bàyyi ko di yoo xamante ne jaww ji da koy def mu wax ne dafay dem yóbbu ay ndimbal ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkal gisiin woowu waaye bis ba mu fay dem ñu wax ne président de la république dafaa nekk. dégg naa ci waxante yi boobaak léegi ñi wax ne nekku fa woon ñii ne ci kaw asamaan si la nekkoon di xool la fa xew ñii ne jóge woon na fa ma ngay ñibbi waaye ala kulli xaal li feeñ ci kaw mooy alkaati yi ñoo taxawloo korteesam joxlanteeg moom ay kaddu yi ñu baree bare nga koy commencé di ko foye ak di ko waxtaane ci biir réseaux sociaux yi la xew lépp ca loolu la xewee loolu dama koy bàyyeeg yoon ak njàngat mi ñu ciy def ndax bañ cee dugal dara loo xam ne dana nuru ak parparloo fi may indee sama njàngat tam nekk ak wattandikulu jëmaale ca la 30 bis ba ñu wax ne ca lañ koy àtte waxoon naa ne su fekkonte ne am naa kàddu goo xamante ne dama koy wax leader yi Pastef ya nga xamante ne ña nga ca Tamba wala ñu nekk ci Ndakaaru tey joxe ndigal bis boobu duñ ko def ñoom bisu cérémonie duñ ci bàkku duñ ca tëgg duñ ca fecc duñ ca wone seenub leader duñ ca tudd aw turam ndax bu fekkente ne defuñu loolu buñ ko taqalee ak mbirum politique ngir ñu miim ko day daal di tàmbulee jafe waaye bu fekkee dañoo selanglu nga xam ne ki doon dem ab citoyen la bu doon dem jëm ci moroomi citoyen yam dajeek alkaati yoo xamante ne ñoom ñooy sàmm citoyen yépp seen kaaraange tàmbalee ko ci président de la république ba ci président Bougane moomu ba ci man mii ñooña kon ñoom la amal jafe-jafe bu ko defee ñu seppi ci turu Ousmane Sonko turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala turu ku mën a doon
loolu nag bu fekkente ne dañoo ñëw nga ñëw yow daal di koy def meeting wala nga def ko bàkku wala nga wane ne dañ ko war a tëj wala nga wane ne diw du moroomam wala nga wane ne diw la amal problème bu boobaa yow yaa ngi jël yëf yi di ko puus foo xamante ne dañ ko faa waroon a puus nga di ko miim te nag damay faral di wax ne ku taqub caq mag ñi dañ daan wax ne da ngay moytu borom baatu neen loolu nañ ci bàyyi xel bu baax tëkkoonte beeg fitna ji ci pénc mi bu amee kenn ku ciy perte wala mu ciy loru damaa jàpp ne parti Pastef la ndax ñoom lay yeexal seenub dox ndax président de la république bi ñu tànn fal ko mu yor programme war a jubbanti Sénégal war koo liggéey te réew mi amoon yàqu-yàqu yu xóot yu jan yoo xam ne defar ko war naa doy nit ki ab liggéey ku ànd ak ñoom ku ne lépp loo xamante ne day indi désordre wala muy indi jaxasoo wala muy indi fitna loolu daa bokk ci li nga xamante ne da nga koo war a daw daa bokk ci li nga xam ne da nga koo war a moytu defe naa jamono ja nga xam ne ci campagne lañ nekkoon ñu naan focus nañ focus jamono jii nag la ñu war a wax ci lan mooy nañ focus ci liggéey nañ focus ci liggéey te bàyyi détails yi koo xam ne da ngaa toll ci liggéey te war a liggéey da ngay liggéey te bañ a tontonte ndax tontonte dana yeexal ab dox ku dog aw yoon te jëm fenn am programme fas ko yéenee doxal boo bëggee gestu ku amul programme ku ne nga tontu ko la nga war a def doo ko def moo tax foofu laay jaare bi ma déggee ñu ne président Ousmane Sonko dafa wax Amadou Ba ne ko ñu def débat public ma ne bu fekkee débat bi dafa am ay termes de référence yoo xam ne moom la ñu wax ne moom la ñuy waxtaanee maanaam dañoo war a waxtaanee ci wàllu économie réew mi dañoo war a waxtaanee ci wàllu bonne gouvernance dañoo war a waxtaanee ci wàllu ak jëm ca kanam tomb yoo xam ne buñ ko tegee dañ ñëpp dañ ciy gis seen bopp xam ne lii lu am njariñ la ñu waxtaane ko loolu àdduna dana ko soxla léeg-léeg réew yu développé yi nga xamante ne avancé nañ loolu dana ciy am bu fekkoon élection présidentielle la wala yu demee noonu it yu mel noonu baaxoon na nga xam ne ñaari candidats yi taxaw di wax ak askan wi ñu leen di xool dana tax ñu xam seeni programme kenn ku nekk wax fa mu bëgg a yóbbu Sénégal askan wi déglu la ñu bañ a wax ci jëmm yi bañ a wax ci aju ci yooyu ndax diggante bu ne aw nit xasante fa ñaaw na waruñ koo def waaye rawatina nag diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba ndax ñaar ñoo xamante ne amoon nañ ndax dégg naa Amadou Ba wax ay ab diir boo xam ne déggante wuñ amoon nañ ay relation amoon jaxasoo ci biir ak mbokk fiq yu bari yoo xamante ne man am naa yu ma ci xam loola bu ñuy wax na kenn ku nekk desal dara na ku nekk desal dara ndax yonent saa sallam ne woon na booy bañal ndànk ndax ki nga bañ tey mën naa doon sab soppe ëllëg rawatina péncum politique mii booy bëggal ndànk ndax ki nga bëgg tey mën naa doon sam noonu ëllëg loolu dafa mel ne règle politique la dafa mel ne ci biir politique lañ ko war a jànge ci lañ ko war a xool moo tax maa ngi ñaan premier ministre su fekkee débat boobu nga xam ne moom la ñuy woote débat bu jëm rek ci sullente ay mbóod la ci ni ñu yore woon réew mi ci yorin wu baaxut ci luubal man fi mu ne directeur bu bees bu ma gis ku ñu fal dama naan la yow nag loo fekk fañ la fale baa bokkoo ca ña fa fekk doxalin woo xam ne danga naan lii bu ma ko waxoon sénégalais yi fàqu yat nga ne ma moom kay la ma fa fekk doy na waar ma ne kon baax na loolu nag moom la sénégalais yi njortoon jàppoon ne ñu bari ci ñoom jàpp ne ni ñu yore réew mi normalut ni ñuy saax-saaxee alalu réew mi normalut ni ñu koy defee normalut ba tax ñu jële fi ñi fi nekkoon indi fi ñii nga xam ne ñoo fi nekk tey yaakaar jooju ñu am ci ñoom buñ ci bëggee boole di ko coow ak di ko waxtaane dafa am temps bu mu ñuy jëlal boo xam ne coono askan wi xiifu askan wi jafe-jafe askan wi da ko dul mën a xaar moo tax ma jàpp ne lu cay di ab dossier wala muy loo xam ne dafa war a dem ci wàllu yoon nañ ko saytu te bàyyee ko wàllu yoon bu ko defee premier ministre bi dootu waxati ne diw luubal na dootu waxati ne diw lam def ndax man daf may déranger lool bu ñu jàppee ab politicien wala koo xam ne dafa yoroon loo xam ne da koo luubal mu ne premier ministre moo ma jàpp bu ñu setalee nit mu ne premier ministre moo ma setal te loolu li feek mi ngi ciy wax di ci joxe ay point de vue am te yoon waxagu ci bu yoon dëggalee li mu wax day mel ne moom moo jox ndigal yoon ndax ni ñu tërale yëf yi procureur ministre de l'intérieur premier ministre président day mel ne ndigalam ba léegi influence am mën na cee am waaye bu ci selangloo nag nga xamante ne li muy fas yéene mooy yoon mooy def liggéeyam man yoruma wàllu woowu waaye dossier bu war a jaar yoon ñi superviser ko xool ko ba mu àgg ba ca cottite la loolu dana bokk ci loo xam ne danañu dimbali buñ delluwaatee ci histoire Senghor ak Mamadou Dia nit ñi dañoo wax ne Senghor moo jàpp Mamadou Dia Abdou Diouf ak Ablaye Wade Abdou Diouf moo tëj Ablaye Wade Macky Sall ak Idrissa Seck Macky Sall ak Karim Wade Macky Sall moo tëj Karim Wade tey jii président Bougane keneen ku ñu mën di jàpp la ngay wax sax mooy président Ousmane Sonko moo ma jàppalu
président Diomaye moom yàlla defal na ko tawféex ndax am na boucle bu ne ci kanamam boo xam ne korosé yi waroon a ñëw ci moom yëpp ci moom lay dal xëy na moom kon mu ëpp jotuk mën a liggéey ak doxal li nga xam ne moo ko war mbokk yi loolu laa ne woon naa ko joxe ci ay tomb yoo xam ne bëgg naa ñu bàyyi ci xel politique dafa doy waar ñoo ngi gis ki nga xamante ne mooy Déthié Fall di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy waa Pastef conférence de presse bi mu mujjee gis waa sàmm sa kàddu def ko waa PUR bu Serigne Moustapha Sy dégguma ñu tudd leen dégguma ñu tudd ku leen fa représenté te coalition ba mu nag sëñ Moustapha ci boppam dafa am lu mu cay posé ndax moom dafa am électeurs yi boppam am kuréelu boppam goo xam ne lu ca yokk kay li ñuy wut waaye fu mu jógee moom danañ ànd ak moom ak ku mën a àndal yal na ko yàlla yokku wér yooyu ay taxaw seetlu la yoo xam ne yi ci war a topp yëpp danañ ko ci toftal waaye gannaaw dañuy jàngat te bëgg njàngat mi am différence bu ñëpp di wax da ngay taataan buñ noppee segg li nga xam ne moo ci ëpp njariñ ñu indi ko maa ngi ñaan sama borom mu musal ma ci parparloo waaye far moom neexut a mucc su ma sañoon ñii ñu fal te am ci ñoom yaakaar fekk juróomi at yii yàlla dana leen defal ndam loo xam ne kenn mësu koo am ci réew mi luñ man ci gunge leen ngir ñu am ndam loolu danañ ko def luñ xalaat ne buñ ko waxee mu amal leen njariñ danañ ko def buñ gisee loo xam ne it war nañ koo critiquer ñiñ ci mën a jokkool te xam leen danañ jokkoo ak ñoom wax leen ko kuñ ci mënta jot ba dara desut lu du téye micro wax danañ téye micro bi wax li nga xamante ne jàpp nañ ne lii jaaduwut olof yi ñooy wax ne koo mën a yedd ci biirum néeg mën a wax ak moom fu kenn fekkewut boo génnee ci pénc ma di wax ak moom da nga koo bëgg a weer te ñun nag weerante wala wax ci jëmmi nit loo xamante ne jaaduwut loolu mës ta nekk suñu jubluwaay te du ko nekk ba mukk saa yu ñu yëkkatee suñ kàddu di wax ci mbir daa fekk ne dañ koo gëm daa fekk ne loolu lañ yaakaar ne mooy dëgg yaakaar ndax yàqin yombut ci politique buñ demee ba yëg ne dañoo juum ca loola dañ cey génn dellu si waat bu baax a baax loolu ay leeral la yoo xam ne léeg-léeg pénc mi laaj ko waaye bi mu leeree suñ bopp ak suñ digganteeg suñ borom rek la doy ci ñun sëkk ñaan borom bi mu jàppale ñu def ci réew mi jàmm élection yi ñu dëgmal yàlla na ci yàlla def jàmm wallaay ñu bañ a nekk ci ay manifestation ay taali puno jàpp nañ diw loolu liñ ci dund doy na li ci faatu ci ay bakkan doy na liñ ci yàq ci ay alal doy na liñ ci def ci ay débat doy na buñ dundoon rek ba noppalu ci débat yii nga xam ne danañ mën a ñëw di waxtaane tey débat wu enseignement jàngataat suñ njàng mi lim ñu war a jural jàngataat suñu liggéey bi ci ndaw ñi diggante artisanat wàllu jàng métier yi nga xam ne moo ci aju waxtaane waat wàllu paj waxtaane waat wàllu économie yàlla xam na ne léegi ñu tegu ca yoon wa di dem waaye bañ amee indépendance ba nëga ni débat politique diw jàpp na diw jàpput diw lekk na kees ga diw lekkut kees ga rik waaye nañ ñu dimbali ba yëkkati ko tuuti maa ngi koy wax ñi nga xamante ne ñoo falu te takk caq bi yëkkati ko tuuti ba débat yooyu ñu dépassé ko provocation yooyu ñu bañ cee dugg ñi leen di provoqué nag ñu muñ te xam ne ñoom la ñuy laaj ëllëg ñu def compte rendu ñooy def bilan ëllëg ñi leen di opposé kenn laaju leen ñu def bilan waaye ñoom sañ na ñoo wax ne ni ngeen di doxee jubut seen tànk bi dafa dëng seen bouton yi tëju leen ko bouton yi tëjoo ko nag xoolal rek bu tëjoo continuer dox sa programme bu tijjee koo tëjal te dox sa programme te xam ne yow la ñuy laaj fa nga jëm te loolu mooy doxu ku mat ku am programme doo gestu di seere ay détails ku amul programme nag boo waxee mën ngaa saaga wala nga nekk ci détails yu amul njariñ wala nga nekk ci loo xam ne day tardeel askan wi parce que sa jëmma la ñor te sénégalais yi nag ñoo leen war a ñor ñooñu war a ñor ñun itam maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen baalu àq bu baax danaa dellu siwaat bu ëllëgee jàmm ci meneen njàngat ci tolluwaayu réew mi incha allah. yéen mbokk julit yi yéen ñi bëgg a dem umra Mercure Voyage et Tourisme andil na leen package bu am solo ngeen mën a dem màkkatal mukarama jaar Medinatul Munawara ñetti fan ba fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2024 ak package bu ngeen dul gis fenn def seen umra ci seen teeyuk bakkan muy package bu am solo boo xam ne ñoo leen di jël si visa ci la bokk billet d'avion ak demi pension juróomi guddi la ñuy def ci Medinatul Munawara def juróomi guddi ci màkkatal mukarama ànd ak imaam ak borom xam-xam yu leen di won yoon wi ngeen di jaar ngeen mën a def seeni farata te it dëkkuwaay ya mucc ayib jege bépp bërëb bu ngeen di defee seeni wareef woote leen ci 33 869 0003 77 445 41 86 77 559 87 94 wala ngeen jokkoog oustaz Mbacke Sylla ci 77 439 04 07 ak Mercure Voyage et Tourisme tukki leen ñetti fan ba fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2024 ngir amal seen umra ci ni ngeen ko bëggee